bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma ya akram salli ala sayyidina muhammadin il-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bilhaqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. nangu sunuy ñaan te alxuraan nag mën na ko lu mu tële amut ndax su fekkee ne yàlla dafa dogal ab julit amul lu mooy ñaan adduhaa silaahul mu'miniin loolu lañ wax kon nag nun nañu féete woo ñaan ki nuy ñaan nag te du jeex la dara te li mu yor bëggu ci dara boo ñàkkee fayda ba ñaanoo ko itam ak sa ñàkk fayda la dong ndax li mu yor dayew ko dara te nun doo nga tax kon nanu ko ñaan mu may nu ko yal na yàlla guddal fan yi li ñu fi ñaan yal na ko sunu borom nangu ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jiitu yal na leen yàlla yéege ca maqaamay mag ña bi jaay seydil wujóot ñi fi daje te ay di kilifa yal na leen yàlla sàmm yal na yàlla suturaal leen sàmm leen ñi nga xam ne ñooy ay dongo boote ci seen ginnaaw yal na yàlla may leen kattan ba lu ñu digle ñu man ko yàlla mën na loolu yal na ko def te comme ñi ma fi jiitu mënu maa wax loo xam ne nii lu gën a rafet li ñuy wax la waaye dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp yal na yàlla fayal nu leen mu mel ni kon mbir mi mat na ndax liñ fi wàcce ci limu ab kaamil te yàlla bi muy bind benn kaamil doo nga la bind kon bu ñu ñëwee wàcce nangami kaamil kon bu yeboo sunu xel sunu njort rafet ndax nun ñii ñëpp bokkuñu fanaan ci benn néeg kon su yàlla nangu wutoon sunu ñaan bu ñu xëyee dañuy yëpp gàllankoor goo xam ne kenn du tal bésab tey bii kenn ku nekk mën na yàlla mën na laa teg loolu doo tal ak teew si fii waaye defu ko mu jàppandal ñëpp ba ñu ñëw daje ci menn mbaar ñu baax ñi toog kon loolu neex na yàlla kon mel na ni yàlla nangu na su nanguwutoon rek du am su nanguwutoon rek mën naa gàllankoor ba bés bi kenn du ko tal kon nag ginnaaw yàlla may na nu fekkee tal nu fanaan ba asamaan set kenn ku ne sol saw daal di ñëw fekke kon yàlla nangu na yàlla na gën a nangu bi jaay seen liw jóot di sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax alxuraan moom lépp lu ci waay di ñaan di nattable nangu naak nanguwut dese ngaa am xam alxuraan ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne gëdd bi mu jox alxuraan bariwut ñu ko jox rajaw naa minal mawla la wax bii xayra matlabin ba wus naa bii fii kulli jël bii ba fii dafi te doomu aadama nag fu mu toll ci loolu la ne lu muy xëtt pour jariñu ko wala lu muy jiñ pour ragal ko doomu aadama dundam diggante bi ci ñaar yooyu rek la ne te leen du ci nekk alxuraan mën na ko kon war na noo wax xam ne sunu ñaan nangu na yal na yàlla nangu sunuy ñaan olof nag dane tàgg boo gis dafa am jàppal diw tey fii la te njaboot gi yëpp benn lañu yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla tàppe xol yi yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla tàppe xol yi yal na yàlla saxal nu ci njub yal na yàlla saxal nu ci jaamu yàlla lépp lu nu jaan yal na ko sunu borom nangu sunu Sénégal gi nga xam ne fi la nuy jaamoo yàlla fi la nuy liggéeyee àdduna yal na nu fi nekk jàmm képp ko am aw ay yal na nga jëm ak moom ca àll ba te bàyyi noog sunu réew mi nga xam ne liggéey fi addi ak jaamu yàlla dong moo ne ci réew mi kon yal na sunu borom defal nu loolu bi jaay seddi wu joot sant nañu ñëpp gërëm nañ ñëpp nun nag ay donga la yoo xam ne noo ngi ci ginnaaw sunu sëriñ ñi ñu yebal ñu ngi nii ci biir ñoom laa nekkaloon foofu ñu ñëw nuyoo bi sax àggut ñu wooma kon yal na sa borom guddal seenu fan te yokk seen wërsëg mu mel na nag olof danay tàgg boo gis dafa am jàppal diw man damaa yaakaar ne ndax liñ naan maa ci gis maa ci raw jóge ak ndof la man day wax dëgg yàlla sant naa yàlla sant bu baax a baax a baax a baax ndax ñi nga xam ne di nga ma am ñoom daa seqal mbir mii ñëpp a ma bëgg te li may wax nii bu ma ci weñ saraxee du ma dee te mën naa am sama kàddu mën naa àgg te yàlla du ma jëpp ci lii may wax ndax nit ki la ma la wan rek loola ngay gis waaw muy waa daara ji yëpp wax dëgg yàlla man day ni ñu ma jàppe sant naa yàlla sant gërëm naa leen ndax wax dëgg yàlla demuñu bàyyi ma lekkuñu wàcc ma naanuñu wàcc ma xalaatuñu boolewuñu ma ci leen lu mën a doon rek maa ngi ci biir muy kii muy kaa nag ñëpp laa yemale wax dëgg yàlla
loolu bu mënuma koo ñàkk wax ndax ku gërëmut xarab te nag nit ki su fekkee da nga koo defal mbaax te di ko defal njëkk di ko jox ci moom bés bu set te melut nenn moom defalu la tus nga nekk ci milieu te waxuloo ko day mel ni da ngaa soxor lii ma sol nii ku ne gis na ko ma jóg taxaw sax ba ngeen gis ko jëmm ji ci sa ginnaaw moo ko def muy sëñ Mbay nii boo demee fee maraaki suuf fa gën a rafet sëñ Tafa ma ko jox kii moom dama koy baak yàlla moom xam na ma xam yàlla xam na yonent bi xam na am na loolu lépp mënuma koo wax dama koy baak yàlla yow moom sama diggante yow ñëpp a ko xam yàlla fayal nu leen bi jaay seet bu jot kon wax dëgg yàlla man mënumaa ñàkk a wax loolu ngeen jéggal ma jërë ngeen jëf yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla tàppe xol yi lu ñu fi ñaan yal na ko sunu borom nangu yal na ngeen gudd fan bayraam bi jaay seet bu jot ñu sant na it jàngkat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon teewe mbir mi di ko liggéey kon yal na yàlla fay leen yéen it ndax alxuraan moom dafa yëmut ak lenn ci àdduna loo xam ne nii doomu aadama ngi koy def mu jëm ci yàlla amul lu ci alxuraan yëmal ndax sëñ Touba wax nañu ko yaa kitaaban doo gis ci téere sëriñ Touba yaa kitaaban boo gis alxuraan lay wax yaa kitaaban boo gis amul benn téere bu muy wax bu dul alxuraan yaa kitaaban yi ngay dog ci alxuraan yëpp benn téere bi la sëriñ Touba di waxal muy yaa kitaaban boo ci gis rek yaa kitaaban karime yaa kitaaban bu mën a doon ci àdduna rek waaw anta abibi anta imaami anta lépp rek waaw lépp moom la téere boobu lay wax kon téere boobu buñ ci saxee ñaan ci lu toll ni kaamil yi fi wàcce buñ ci ñaanee di ñaaw njort di rafet njort nangu wut kon buñ yeboo bakk jërë ngeen jëf yàlla na sunu borom yàggal taxawaay yi jërë ngeen jëf sant nañu bu baax parce que sëñ Modou ngay ñaan yi ak seen taalibe bi la yal nañu fi yàgg amiin yaa rabbi yal nañu fi yàgg amiin yaa rabbi ndax kat boo gisee man gën leen a gërëm tu man do nga mën jax xatmu bi seen taalibe yaa ngi dàq ma jàng fop dàq ma bat bopp fop waaye bu jàng ke sëñ Abdou Kaay ne yilimaan rep laa doon seen ilimaan waaye reefan am na ilimaan reefan ngi nii waaye laa doon ilimaan waaye ka yaay ilimaan yaay ilimaan yi rep di ay ilimaan yi reefan parce que ñii ay ilimaan ci reefan yaay seen kilifa ñi nekk ay imaam fii ci reefan yaay seen kilifa waaw ngeen déglu ngeen may nu dégloo bu baax nee na nu déglu cant ak sëriñ bi ndax cant ak sëriñ Mbay ndax cant ak sëriñ Mbay moo dugg ci cant ak sëriñ bii toog di bàyyi sëriñ mi toog sëñ Mbay sant na bu baax waaye cantam nag day dugg ci biir cant ak sëriñ bii muy bàyyi sëriñ mi toog déglu leen waay bàyyi sëriñ mi ngi sant bu baax di sant sëñ Mbay mii ak mbooleem njaboot gi nekk ci ginnaawam gépp rawati nag sëñ Mamadou Moussa mi nga xam ne dafa nekk ci ginnaawam sëñ Mbay mii te teral ko ci saayir teral ko ci baatin ànd ak moom àndin wolofet wii nga xam ne loolu rek mooy mbégte sëriñ bii toog yàlla na yàlla saxal loolu ndax ànd bi rafet na te yàgg na te dara matu jee ñaaw kon Baye Serigne nee na Serigne Mbay mu ngi lay sant bu baax di la gërëm su la gërëmee nag moo leen njaboot gi sa ginnaaw gépp ñu ngi ci biir ngërëm loolu rawate nag sa taaw bii ci biir di sëñ Mamadou Moussa mi ngi ñaan daal saa borom yàlla fi saxal jàmm alxuraan yi ñu doon jàng te yàlla ak yonent bi tax ak lislaam ak bis bi nga xam ne ko tuddi sëñ Mamadou Diouf te sëñ Mamadou di sëñ Aliou di sëñ Mamadou Diouf mi ngi ñaan yàlla ko suñu borom nangut te laqal leen ko fa yàq yëggut ci barkeb sëriñ bi ne sant na góor ñi sant na jigéen ñi sant na mag ñi sant na ndaw ñi di sant nag ñi nga xam ne ñoo doon kaamil bi di ko jàng ak mboole fi waaj taxaw rek ak foofu man di ne sëñ bi ne yëg na ko gis na ko waaye mi ngi ñaan suñu borom yàlla na leen fay ci barke Sidina Ibrahima Fall ne sant na sëñ Mbay sant na rakkam yi topp ci ginnaawam sant na it mboolem doom yi topp ci ginnaawam yëpp di sant it kàngam yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ngir jëmi sëñ Aliou te bis bi tax leen a jóg ñu ñëw fi ak wóllër yi ak xarit yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp sëñ Mbay ne sant na leen ci baatam sëriñ bii toog kon yàlla na saa borom doori taxawu te saa borom defal nu jàmm te sëriñ bi nangul nu
te saa borom def nu dëgg-dëgg taalibe te sunu taalibe sëñ bi teel na ko ba dara bañ cee yàqu barke Sidina Ibrahima Fall sëñ bi sant na gërëm na bu baax a baax a baax mboolem ku fi teew ci kilifa sëñ bi yëg na ko sant na la rawatina sunu bokk yi nga xam ne dañu di sunuy sëriñ di sunuy wëllëre di sunuy bokk muy sunu bokki paaleen yii sëñ bi sant na ñëpp ku mu gis ak ku mu gisul ñëpp sant na leen gërëm na leen kon yàlla na yàlla boole dimbali yàlla na yàlla boole taxaw te saa borom may nu ak tàmbali may nu yeggale barkeb sëriñ bi kon jërë ngeen jëf tàllal leen sëñ bi ñaan amin amin min shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aliyyil aziim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani wa yafqahu qawli mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di ziar di jiital ci ziar bi borom kër gi di kilifaay kër gi di sëriñ bi di sëriñ Moustapha Diouf ibnu sëriñ Modou Diouf ibnu sëriñ Aliou Diouf di ko ñaanal yàlla saa borom yokk wér gi te guddal fan wi ci barke Cheikh Ibrahima Fall. mbokk yi ñun ñëpp xam nañ ne tey jii mooy bés bi nga xamante ni mooy bés bi ñuy ñaanale Serigne Modou Diouf ki nga xamante mooy xalifam gi nekk xalifa Serigne Moustapha Diouf ñu koy ñaanal yàlla na ko saa borom yàggal te gën kaa wéral ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ñu gis ne bés bi yàgg nañ koy taxawee su lu ay ati te loolu lépp ñi nga xamante ñoo doon liggéey bi di ko taxawu ñooy waa ahlu Sam Fall ñu ñëw ànd ak ñoom si liggéey bi di laaj ay question yoo xamante mooy bés bi yan taxawee lañ si am ak bés bi organisation bi naka lañ ko taxaw bu mucc ci ayib ñu taxaw ki nga xamante mooy jëwriñ Baye Jib bi ak jëwriñ Baye Chal ñu bëgg ñu indi si ay quelques leeral ci bés bi naka la demee kon Baye Jib bi ñu ngi lay ziar yaak Baye Chal bu baax a baax di la ñaanal yàlla na saa borom woyofal yan bi seen kaw saa borom taxaw leen gën leen a may kattan ci barki maam Cheikh Ibrahima Fall kon dañuy jox Baye Jib bi kaddu gi mu yaatal bisimilah Baye Jib. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te koy sàkko ci ñëpp rek di sant bu baax a baax ci bés bi nga xam ne fekke woon nañ ko daaw yàlla kattanal ñu ba ren ji ñu fekkewaat ko te ñaan yàlla di ko fekke ay ati at yu bëri te mbooleem luñ di ñaan rek yàlla nangu ko ci barke maam Cheikh Ibra waaw sëñ Youssou comme bés bi noonu nga ko waxee moom organisation bi moom daanaka jiitu na sax fii ñu nekk nii ñun jiitu nañu sax ndax boo xoolee sunuy daanaka mën nañ ne bi ñuy gën a féete gone sax doon na am di dox waaw ba ñun ñu ñëw ba jamono yi ñu am fuñ ci féete organisation yi moom da di kër goo xamante naa ne kenn ku ne ci daa am fii ci féete dafa yaatu ahlu Sam Fall moom daayira la te bëri na yeneen moromam yu nekk ci biir daara ji di doxal liggéey bi nga xam ne kenn ku ne ci daa am fu la féete ne la lii ngay doxe waaw nga xam ne lépp sax boo gisee dañ doon ko am di xàccandoo di dóorandoo waaye organisation dëgg mu ngi door a am ren ji waaw ren ji la commission bu mag bi taxawal organisation yi boo xoolee mooy bat yi ñu sol nga xam ne ñii dañuy féete ca waañ wa ñii féete ci durus bi waa ahlu Sam Fall ñoom lañ féete fii ñoom ñoo féete fii ci waru café geeg yu demee noonu daanaka loolu ñun moo ci sunu taxawaay waaw waaye organisation moom gën naa yaatu noonu bu baax a baax ëpp na sax gën na ahlu Sam Fall waaw. voilà kon duñu yaatal dañuy bàyyi Baye Saliou mu sànni si ay kàddu moom tamit bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooloo mi di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di am kontaante bu baax ci waa Lamyn TV di wax rek comme ni ko Jibi waxee daayira bi moom mën naa ne organisation bi jiitu na suñu ahlu Sam Fall bi xanaa organisé bi dafa gën a sa fës ren ba ñu féetal ni ci wàllu café gi ñu defar ay bat yoo xamante ne bii waa durus bi dañuy féete côté bi waa ahlu café gi féete fii ñi ne ci waañoo ne ci waañu ñuy organiser di organiser waaw noonu la demee waaye moom mbir mi moom dafa jiitu sax bu yàgg avant ñuy sos ahlu Sam Fall xanaa ahlu Sam Fall dafa ñëw rek dal di nekk ci biir liggéey bi waaye liggéey bi nag dafa bëri ay daayira yoo xamante ne bii ñu ngi ci biir muy kër gi di waa kër Serigne Modou xam ne fu ne la daayira jóge ñëw sosu ci biir waa ahlu Sam Fall it ne ci biir waaye ay jàmbaar lañ ci lool nag parce que ay ndaw yoo xamante ne bii dañoo takku
di def seeni juróom ak seeni ñaar dërëm ba dajale ab lim bu bari tey jii ñu indi ko ci bés bi def ci liñ ci man ak liñ ci mënut waaw daara bi noonu la ci demee di ci dox seeni yitte ak luñ mën ak luñ mën waaw foofu la ñuy bisimilah. macha allah gis nañ ne kàddu yi rafet na am na solo baax benn ñu seetlu ne daayira bi organisation bi yëpp ñoo ko yor mucc na si ay bu ñu gisee ni nga xam ne noonu leen ko tëralee mais bu ñu gis ne daayira bi ay xale rek ñoo ko fondement te leen donc moo leen tax a jóg liggéeyal sëriñ bi waaye jaare ko ci seen buntu muy sëriñ Moustapha Diouf ibnu sëriñ Modou Diouf kon li nga xam ne bëgg nañ nga xam gis nañ ne daayira bi ginnaaw ay xale ñoo ko créé ñoo ko sos tamit est-ce que pare ngeen pour yeneen membres yi nga xam ne ñoo ngi ci biir dëkk bi te xamuñu daayira bi ñi muy doxee jotoon ngeen yaatal ci daayira bi naka lay doxee ak képp ko xam ne bëgg ngaa intégré ci biir daayira bi naka ngay def ba ñëw intégré ci. waa loolu moom li ma ciy tontu mooy sunu yéene la bu yàgg sax ndax nit moom kenn ku na ci am na foo féete ca liggéey bi ci kër gi la féete Cheikh Ibra la ñuy liggéeyal sëñ Modou Guèye ñaay comme ni nga ko waxee rek waaye di ko jaarale ci sunu bun Cheikh Moustapha Diouf liggéey la nag boo xamante naa ni moom sëriñ bi rek la fi nekkal ci fi nu féete ba tax na bu nu sañoon mboolem fu ndaw nekk rek ca bokk ci kër gi bu nu sañoon mu àddu ci liggéey bi nga xam ne dañ koy àndandoo saa su liggéey ñëwatee ñuy xàcceendoo di dóorandoo nga xam ne day tax mu gën a am doole loolu moom sunu liggéey la ba tax nag ñu ngi ciy oo ñëpp rek képp koo xamante naa ni ndaw nga ca nekk ci dëkk bi wala feneen foo mën a nekk ca bokk ci biir kër gi ñu ngi lay oo ci liggéey bi ngir ñu ñëw ànd ko liggéey bi incha allah rabbi kon ñu ngi ciy xaar ñëpp moom. kon asalaamaaleykum mbokk yi encore kon loolu leen indiloon ci ñi nga xamante ni ñooy waa Ahlu Samfal gis ngeen seen kàddu yi gis ngeen ne matt na te wax nañ ko ak yéene kon dañuy àndaat ak yéen dugaat ci biir dem xool lan moo si am incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waa kër gi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di dugg si bisimilah rahmaani rahiim si bés bi fas yéene cee génn ci alhamdulilah rabil alamin di nuyu waa kër gi yëpp di siyaar waa kër gi yëpp maanaam fii nag moom axlu waañ wi ñoo fi taxawee fas yéene saytu bés bi ci wàllu bernde Baay Faal yi nekk fii moom loolu moom lañ leen jàggale ci la ñu bëgg a xëy incha allah ba suba ak jàmm ñu raxas dab yi delloo ko fañ ko jëlee woon loolu daal mooy ndigalu waa waañ wi waaw li ci des nag moom dañ koy jox suñ jëwriñ rek mu jàll si waxtaan bi bisimilah. jërëjëf Modou maa di wax auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu suñu mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu baax di leen siyaar di jël suñu nuyu ak suñu siyaar ñu ko tàmbalee ci jëwriñu di sëñ Aliou sëñ Babacar Diouf ñu ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci liggéeyee ñu sëñ Aliou bi mu téel ci loxol boppam ànd koog mboolem ay rakam waaye di nuyu bu baax a baax suñu yaakaar suñu sang bu tedd bi Cheikh Moustapha Al Karim di jëw ni suñu jàmbaar bi Cheikh Mouhamadou Diouf ñi nga xam ne tey moo waral bés bu tedd bii ñu ne ñu baax a baax di leen siyaar moom itam di ko ñaanal ak bëggam lépp ci liggéey bu sëriñ bi suñu borom defal ko ci ndamal biir ak biti ak bëggam lépp suñu borom defal ko ko ci barkeeb Cheikh Mouhamadou Diouf suñu sang bu tedd di nuyu bu baax a baax mbokki taal bi yëpp di leen siyaare waaye di am mbégte bu rëy ak gën a dëgër suñu yaakaar bu baax a baax ñu suñu borom maye wamat na ñu fekkwaat gis suñu jàmbaar bi nga xam ne moom dina ko weccook len di ci sant bu baax a baax comme ni ko jëwriñ sëñ Mouhamadou waxee rek fii mooy ci barab bi nga xam ne moom la ñu jagleel waañ wi ñu ànd ko soxna yu tedd yi ñenn ci bokki taal bi Baay Faal yi ñu maase di saytu liggéey bi di ñaan suñu borom te darajaay borom bés bi mu defal ñu ci ndàmmal biir ak biti ñu dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ba lépp luñ ci waay fas suñu borom defal la ci ba kawe sa njor darajaay bés bi ak borom bés bi ñoom ñu baax a baax di leen siyaare asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw ginnaaw mbokk yi ba ñu dégloo jëwriñ ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey bi nga xamante ne moo jëm si waañ wi di jëwriñ Baye Modou ak jëwriñ Baye Salim
ñu déglu kaddu yi taataan ko xam ne kaddu yi am na solo bu baax a baax dañ ne ndaje nag fu mu am soññante war na fa am ndax gaa yi nga xamante ni suñ purpose saa borom dafa dogaloon mu xaw a wàññiku saa borom dogalaat mu xaw a yokku kon ginnaaw buñ taatanee kaddu yi mu am solo lool dañu am benn question yoo xam ne dañ leen kaa bëggoon posé ci liggéey bi nga xamante ni dafa jëm si waañ wi ñu xam ne at yi day bu ñu xoolee at mi nga xamante ni moo jàll ak at bi am na changement bu baax a baax ci organisation bi bu ñu waxee bés bi rek mooy bés bi nga xamante ne ni dañ yàgg nañ koy taxawal lu jiitu ñun suñuy waajur dañu fee fekkoon ñu koy taxawal nekk bés boo xamante ne ni Serigne Moustapha Diouf ibnu Serigne Modou Diouf moo nekk xalifa bi kon bu ñu bëggoon xam ñi nga xam ne dañoo nekk au niveau international bëgg a xam bés bi lan mooy jëmmi dëgg bés bi ak bés bi lan moo ko tax a jóg lan nga leen di wax. waaw jërëjëf laaj na loo xam ne nii maanaam can rek la ñuy am ci wuy ci ndax li waral can gi moo di bés bi day bés la ci noonu boo xam ne nii maanaam du ñu ko fàtte mukk mu di bés bi nga xam ne ni moom la suñu jàmbaar ja suñu yaakaar ja tey ak ëllëg di Cheikh Mouhamadou Diouf suñu sang bu tedd ba suñu borom mattaloon ab liggéeyam nga xam ne 2008 ba suñu borom dogalee mu wuy ji borom ak tey at mu jot murit yi mu bàyyi am pas-pas bu toll ni ci ndigalal ak jiwriñu Cheikh Moustapha al Karim di ko taxawal bés bi di ko ñaanal di ko fàttaliku waaye di ci dundalaat xol yi di ci yeesluwaat bu baax a baax ndax bés la boo xam ne nii saa bu yegsee maanaam dinañu ci dundaat loo xam ne ni yeesaat yi loo xam ne nii maanaam mën naa ne bés bi rek moo ko mën ci ñun ndax dañuy dund sëriñ bi bari yëg ni dund nañu ko rek loolu mooy jëlaay bés bi mooy bés bi nga xam ne nii ci la jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou wàcc woon ab liggéey yàlla na ko suñu borom dooli ngërëm dooli ko ay leer te tax na ci barkeem bu baax a baax ñu koy fàttaliku di ko ñaanal jàng ay kaamil jàng ay xasida di def ay salaatu ala nabi waaye di def ay bernde yi nga xam ne nii lépp nag lu mu doon suba ba ngoon ñu koy fas def ko suñu borom defal ko aw yiw fulal na ko te jot na ko ca yool ba mook mboolem kilifaam yu baax yemu nekkat foofu ak mboolem muritam yu baax yaa ko fekk foofu yëpp te ñaan jëwrinam Cheikh Moustapha al Karim suñu borom gën ko fee yàggal ba lépp lu mu yéene lépp lu di ak bëggam ci liggéey yeggale liggéeyam Cheikh Mamadou Diouf suñu borom defal ko ci ak bëggam te mu ànd kook murit yëpp loolu daal ci gàttal mooy yi laay bés bi. macha allah gis nañ ne kàddu yi rafet na am na solo tamit jaar na si yoon waaw beneen bi tamit mooy bi nga xam ne ci la ñu bëgg a wàccee suñu kàddu mooy bu ñu nee booxkat ci zone bi nga xam ne fii la ñu nekk ñëpp xam nañ ne boox dëkku Baye Fall la te loolu dañu fee judd fekk ko fi da ci kontaan nag ci li nga xamante ne saa borom dogal na ko ñu judd fekk suñu waajur nekk ay Baye Fall ñu kontaan si fas yéene ànd ak ñoom si liggéey bi ana gune yi nga xamante ne nii gune yi nga xamante ñoo fi nekk lan nga leen di gën a ñaaxaat ñu gën see taxaw ak lan nga leen di moytuloo ñu gën kaa moytuwoo. waaw loolu de xanaa di fas yéene di soñu saa bu ne tey soñante di fàttalante ci sunu biir rek nu maa sa xam ne li mat a sant bari na lool te suñu borom dañoo defal ndimbal defal nu jagle goo xam ne nii maanaam mat naa bàyyi xel xam naa xam ko sax yombut waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax yi xam ne li nu am yombut de ak jagle la ndimbal la ci noonu am ngàttandu la rek moo xam ne ne ci ndimbalal suñu sang su tedd sa rek la bàyyee ko mu di liggéeyam mag ñu baax ñi ndax dëgg ak sa kilifa boo jógee moo lay séen saa boo geesoo gis ko lu xew maanaam bala ngaa jóg fekk moom mu jiitu la ca loolu ku ko am war nga koo gën a bàyyi xel bu baax a baax te it boole ceeg ak dëddu du daray àddina loo xam ne maanaam yitteel na leen lu weesu liggéey sëriñ bi lu weesu maanaam la mag ñu baax ña ne woon rek mooy seen yitte kon nag war nañoo gën a soñu bañ a topp àddina ak riiram mu metteeg wooteem yu bari te bàyyi xel li nu am mooy lan rek fas yéene dund ko sunu kemtu lay kattan waaw loolu daal xam naa ne moom yàlla na nu ci barkeeb sëriñ bi gën a dimbali womat nu ci bu baax a baax rek saxal nu ci faw rek ndax li nu am daal yombul ci gàttal ku ko bàyyi xel ku ko bàyyiwul xel nag waaw xam naa dañu koy dund woo xam ne ni moom
doy na waar waaw xanaa di sant rek di sant bu baax a baax rek alhamdulilah. waaw maaleykum salaam mbokk yi kon boog ñu leen di ziarat bu baax a baax a baax ñëpp déglu nañu kàddu yi xam nañ ne si xol lu jógee te ci xol rek la mën a dugg bu ñu gisee nga xam ne mooy wax kàddu yi kenn du ko présenté waat ci dëkk bi nga xamante ne mooy boox mooy jëwriñ Baye Saliou di jàmbaari Cheikh Moustapha Diouf di jàmbaari Serigne Modou Diouf ci ñaayam bi kon boog ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko saa borom gën a sam gën kaa taxawal ci barke Cheikh Ibrahima. Mary